mbindam moom ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul bind na lu mëneesu la misaal ci taalif yu ci ëpp nag ay way la yum def benn ngir di ki tagg sang bi sayidna Muhammad alayhi salaatu wasalaam mbaa mu ciy sant yàlla mbaa sax mu ciy wane may yu ko yàlla may loolu lépp itam dafay tàbbi ci sant yàlla mbaa mu jëm ci yar ak njàngalem diine loolu nag ci arab la daan doon teewul mu daan def ay tomb di ci tënk li muy jàngale ci arab daan ko def ci wolof ñeel ñi nga xam ne dañoo xaw a magee ba jàng ci arab raw leen mbaa seeni xel xaw a naqari ba ñuy am ay jafe-jafe ci jàng arab bokk na ci li ko tax di def ay woy ci taalifam yooyu woy day jumtukaay mokkal te mokkal ay woy daa gën a yomb ci ay weser looloo tax téere yi nga xam ne taalif na ko ci xam-xam ngir taalibey jàng ko da leen a def ci ay woy teewul nag ku tedd ki bind na aslëf ci wesar lu ci mel ne majmuha ak jasaawu sakoor bu géej gi te sëñ Muusaa Ka woy ko ci wolof